bismillah inna waliyalla di ziar ci ba ci ram bokk talibé kulhum sen bokk la abdou khad aka bayji ni abdou khad aka okhara khaka wa yene suivre nak sen émission wa gan di firdausi wa tayji nak firdausi sak aduma dañuy faral di am ben gam du ñew feug tayji wa soñu ñu ci mbirum serigne touba soñu ci yoon bi wa bi samay wax nak de waxu cheikh moussa kal mo mo ne kuy wayte wo yonen bak ci wayam araf ya nga way di ngeen ko layok ci yassine wa ñun nak wa dañuy invité borom baat yu neex yi di invité borom xam xam yi gaay ñoo soñu ñu lu taxo taxu nak ci yoon bi ok tayji nak ñu xol kan mo ñew feug biir firdausi jagar jagar fo ma jagar jame jadaro jagar jagar fo ma jagar jame chadaro jagar jagar fo ma jagar jame chadaro ñu dem ba daro fekk fa ay way ñi wax ci olof nan kenn tole ja bari on mo torto len nan kenn ja nga daro ku mu songu dal ku mu breel dal ci na babulay ay sama waja nga shigore sambala ila jagat jame chadaro jagat jagat fo ma jagat jame chadaro ñu dem ba daro wa fekk fa ay way ñi wax ci olof nan na da dole ja bari ma mo tor ci len nan ke da jaga daro ku songu dal ku mu breel dal ci ma ma la ay sun wa ja ambala ilaha bamuy dem sa geja jerno la den kon gaña papa bay dem sa geja jerno la den kon gaña kon bamu telu se jerno la la ja gaña borom daro dagano ahmad papa la ilaha ilalai la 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 ilalai ma sarava rijal borom daro dagano papa bay dem sa geja jerno la den kon gaña yo bamou telu se jarna la la jagaña borom daro dagano amal pambala ilaha ilalai la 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 ilalai mam sarafa rija borom daro dagano pambala ilaha ilalau la ilaha ilalai la ilaha sinna mu jamalo Serigne Touba